le grand maire l'éminent par force de Guédiawaye plateau bi sa plateau la dafa lu la neex. Yaas blanc. tey blanc laa fay. des vêtus en blanc là. oui je pense que pour toute la semaine. xanaa tey moom sa kuddu jàmm la ràcc. non man la jàmm rek laay ràcc saa su ne. mais wax ko en wolof. sama kuddu jàmm la ràcc sama kuddu jàmm la ràcc. slogan sama kuddu mel ni publicité. jàmm la ràcc sama kuddu jàmm la ràcc. man yaa suñu lébu tubaab bi. Grand Siré Sénégalais le professeur Abdoulaye Bathily de retour. maa ngi nii rek. mais Siré vendredi foo newoon. ñëw na. kon nga ñëw na. ban jeudi nga ñëw woon. waaw jeudi laa ñëwoon mais vendredi ñëw na. vendredi ñëw na. Limina le grand journaliste est là. oui Birahim Touré. jaajëf Birahim lim de moom ñun de mënuñu ko. le vrai. yàlla mooy may. oui lim ko dénk nañ ko nangu. oui. dina ñëw dóoral ñu revue de presse. oui. nice. good fine. Vraiment un Français de France. oui. Vraiment une RP bien écrite. da nga baax rek. dégg nga loolu wuy ma en moins de 30 minutes. da kii nee na express la. man moom fii laay nekk le matin di xiine di merak ku ne ma téléphoné la di dindi ay laas ak di yéeg naan waaw surtout ñëwagul dañoo tar léeg-léeg ma gàddu ko tiit di paniqué mais moom il est là serein. mais néanmoins Ahmed tu le fais à merveille parfaitement ça. pro c'est bien dëgg yàlla yal na yàlla. un pro alors que Ahmed moom c'est un tuné. non je fais il le fait avec du mer du xiin ana sow xoolal heure bi mooy la kaar sow Birahim il est là. tu le fais très bien. oui comme le coach italien Mancini il est là. les gens te suivent mais de partout. xoolal sama rakk ji moom waa kii. le futur maire de Lolo. le futur maire oui de Tëngéej. de Tëngéej. félicitations pour Tëngéej FC. merci jërëjëf président Babacar Ndiaye foofu. ci loolu ne. sant yàlla bu wér. yaa ngi noos. waaw. temps yaa ngi ci état de. maa ngi. ci état. temps yaa ngi ci état de. ak fi weer bi toll. ak fi weeru toll. ak fi tabaski bi toll. man de ñu ni xoolal. waaw léegi ni ma jëlee sama yére wekk ko ci moom semaine bii xaw a dindi sama raf léegi. def taxawaay noonu laa jëlee sama xar mi wekk ko ci. xooy. voilà mais xoolaa parce que man bëgguma benn xar dama xaw a njaboot yaa les militants yaa les dëkkandoo yaa les léegi man bëgguma un mouton. waaw mais Sen TV dañuy may moi je veux des xoo. Sen TV dañuy may ay xar. non Sen TV da ngay woote. Sen TV da ngay woote wala ñu woo la. te man mosuñ ma fi woo. waaw da nga wootee rek. discrimination bu mel noonu kenn mosu koo gis. balaa ngaa laax jaay da ngaa laax lekk. balaa ngay jox ay xoo ay nit. dëgg. de l'extérieur vraiment les nit de la boîte nga war a jox ay xoo. ba pare nga doog a jël nag léegi ay xoo joxe ko ci. te Alaaji ñun sax dañoo mérito ay xoo nag ñun ñii. yu bëri. matinal bu mag bi ah. Séré. oui. nee naa la fii. il nous faut 10 xoo. si yaram bi dafa dee parce que xaragul xoo yi. un xar pour man. 2 xoo. 2 xoo 3 xoo 4 xoo 5 xoo 6 xoo. y a 3 techniciens. muy 9 xoo. muy 9 ah Didi muy 10. les maquilleuses Didi 10 11 12 la monteuse. ak chauffeur yi. Awa Seck non chauffeur yi nañu xaar. c'est-à-dire ñi ne c'est-à-dire dégg nga xam ne. dégg voilà moo gën muy tibb tànk léegi ñun nag en retour ñoo war a ëlbatiku. di tibb ay tànkam. nekk xoo rek wala tibb tànk. waaw des xoo ou bien des tibb tànk contre yow. sa mbaxana ngay nuroo kuñ seexal. ay. est-ce que seexaluñ ko. du dégg jàmm de. matinal bi fi ne nii. fii ba tabaski bi di jàll. ku fi def promotion tibb tànk wala bugaan ngay dani. ñu defante koog yow. xoo ou rien. xoo ou rien. xoo tànk égal promotion. ñàkk non xoo égal xeex. voilà fu mu yem neex. terminé yéen kaay ñëwal ñun ci mu seeti bu tànk. Mbàkke la jël dugal ci poosam bu bëggee nag dugal ci poosam il nous faut des xoo. voilà waaw. donc yaay xoo ñu ñaanal la. ko. doxal ñala de. léegi am na yaay wax. Ahmed. jarul doxal. Ahmed sa xoo yi nga denc. bëgg bàjjo bi waaye. yaas. non. xoo yi mu denc. waaw. na ko génnee jox ñu ko. génne sa xoo yi te jox ko nag président. yaas. yaas. sa patron bi naan say xoo. nee nga mu génne xoo yi. yaa ko wax. non dama ne xoo yi mu denc. mais xoo mooy ay xar non qu'est-ce que tu vas admettre. non attends. non. kii pas de MD jëlal yaas. jëlal yaas bu ma tuuma. yaas yow yaa ni. bugaan na génnee ay xoom jox ñu.
waaw ku nekk war na ko jox ay. waaw ay xoo mbee mouton. non da nga ni na génne ay xoo. waaw ay je dis xoo mouton. xoo non damay préciser. na génne ay xaram. KH. waaw ay xaram. non mais c'est un xar day xoo. day xoo waaw. oui dictionnaire bi moom loolu la retenir. loolu la retenir kon na génne ay xoo. voilà dégg kon borom tibb tànk conférence comme sa bopp dans la zone de Touba Mbacké moom nee nañu waaw ni waa Thiès waxee waaw noonu la ñu waxee waaw Bougane Gueye Dany tey jii ci altine ji ma nga jëm kër Momar Sarr fi Macky Sall jóge barki dee mu ngir tibb tànk opposition bi nag nee nañu dañoo fas yéene jéebaani ji Macky ci kër kilifa diine yi à cause du nouveau code là duñ ko bàyyi mu sedd noonu de déedéet wala fa dir ñëw ak ñun ci le suffrage universel direct des maires mu ne Macky se tire une balle dans les pieds déedéet mais maires yi ñoom lañ tiré balle wala Macky lii élection Macky la wala élection maire yi répondez la classe élection Macky la wala élection maire yi élection mairie. waaw loolooy problème bi nag moom it dafa war a maandu. box boobu li ñëw ak ñun ci gis nga opposition bi nee nañu. gis nga ci république ci démocratie boo ne ràpp tëj buntu dialogue mais ubbi nga ay buntu confrontation Macky vient de fermer les portes du dialogue et d'ouvrir celle de la confrontation te yàggul dara moo d'ordre bi dina jib parce que daf ci bëri ay points yoo xamante ni nii mais Macky daal arbitré na ni mu ko neexee dégg nga maître Assane Dioma Ndiaye nii avocat wu Ecotra privé national bi la ñu wax nee na waxoon naa ko baarataal ci jamono te gis nga Ecotra bi bis bu nañu ko ràpp tëj maara day taali maara day taali parce que doomu aadama yi nga xam ne ñoo ca ne ci boppam di fa liggéey ñoo bari Balla Gaye 2 Bombardier Pakala Forza 31 juillet allez Baba Kouma Naar Balla Gaye nee na Bombardier bu xeexee ma duma ko Bombardier ne Balla bu ñëwulee ma jëli ko waaw te xool bombu dàqul kaawo de bombu dàqul kaawo baa ngi nii Sud Quotidien ñëw ak ñun ci projet wu réforme électorale bi opposition bi kayitu Macky Sall bi lañ jàpp ne ko tere ret xotti front de résistance CRD M2D jot na FDS les Gelawaar société civile bi nee nañu Macky Sall du ci dal tey du ci dal te opposition bi ak noonu na li ñuy tamit arbitrage bu Macky Sall bi d'accord uñ ci Sud Quotidien ñëw ak ñun ci tàgge doo nga la nekk woon fële waajal leen seen bopp gaa ngi nii Le Soleil yéene kaay ne gis nga kër Momar Sarr gi mu demoon Macky Sall nee na 1250 milliards lañ mobilisé ci juróom-ñeenti at ci wàllum ndox mi taxul am ay dëkk yu am ndox. dañuy Guinée. yaayam Diofior. Ndangaan Sambu Djilor. Fimela ak li ko wër. moom fa mu dëkk moom Macky ci moom fa mu dëkk ndox na leen rey. plus de 5 ans. te nee na def nañu lii ci ay milliards. waa léegi na la gaa yi wax Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga ni opposition bi fa seenee taxawee moom la ñu tëral nii noonu na liggéey yaa ngi nii liggéey boobu yàq nañ ko confrontation bi mënatul ñàkk Macky Sall dialogue bañ doon def nee na ko ràpp tëj PDS sa ngay bañ Ablaye Wade génnee na kayit xamle carrément ne yéen PDS yéen ñi nekk Ndar bu leen topp Ahmed Fall Braya dàq na boppam ci parti bi topp leen ma Yoro Faye débraillé ne xam nga bi may braillé lu ne laa daj ndax fil bii ma dugal fii mu jaar sama fii waaye konoon ma wan leen nii Ablaye Wade def braya lii la jël débraillé ko Wade a débraillé braya dégg nga loolu yaas l'observateur ñëw ñun ci variant delta bi ndekete benn dose doyul communiqué institut Pasteur baa ngi explication Koumba Kane yaa ngi ni Macky ngi ni opposition bi Cheikh Bamba Dièye xeex rek le pouvoir ne se négocie pas ku yaakaar ni mën ngaa jaar ci ay mburoog soow wala gloria ba jógee jox la nguuram gii bilaay nga dee libération yéen kaa ñëw ak ñun ci banditisme marché Colobane coowal Ibrahima Diop premier adjoint maire mook Idrissa Sall mi nga xam ne mooy secrétaire général marchand yi ca Colobane kookuy daanu na déglu leen de ci ñetti at commerçant yi ku nekk 2 millions nga doon versé par cantine
marchand ambulant yi 300 000 350 000 ndeke ay table fictive la. amul. gis nga suñu marché yi ñuy tabaxaat léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw ñu ngi liggéeyaat marché lii marché bee dañ ko doon liggéeyaat génnee gars yi ci biti. lan leen ci tali bi ne dañuy defaraat marché yi pour camions yi frigorifique mën di dugg marché yi defaraat yërndul foo fekk marché bu ñuy defaraat taabal ji bu doon 1 mètre la xaaj nañ ko ci digg bi bu doon 50 centimètres la def nañ ko 25 centimètres taabal joo gis gars yi danañ ci amaat beneen taabal maa la dee lii maa la ko dee bind ko exclusif ñëw ak ñun ci gars yi takku nañ ñu ngi gis buñ ne aide à la presse wala subvention baa ngi génn site internet yi multiplié wu journal bi nee na jëlal 4 quotidiens dont 3 d'information générale ak benn sport créé nañ ko fi daar parce que aide à la presse baa ngay waaj a génn ñu ngi nii xoolal ñaar génnaat nañu te dañoo suspendre seeni partition création site yi moom mi ngi mel ni robinet mbedd maar day taal yéeg gi mel ni tulleeg màlle ñu ngi nii laas ñëw ak ñun ci waaw kay Prodac baa ngi nii Macky Sall nee na madame la ministre Fatoumata Tall félicité naa la ku def lu rëy am lu rëy félicité naa la ci sa liggéey bi ngay liggéey bu am solo la bu rafet Macky ko wax santaat na ko leneen de na mission yi tar waaye na am suivi surtout loolu nag mooy suivi de mooy problème mu Sénégal loolu lay doom bu góor voilà mais félicité na nee na day ku ko félicité moom xanaa ñun nga félicité ñoo bokk ak moom koñ mais baax na c'est bien na liggéey rek bu liggéeyee daal dégg waa góor boo nekkee géej waaye te liggéeyoo tamit xam nu ñu lay def drop ndax am na fa ay càmmiñam yoo xam ne moom dañuy xaar ba Macky félicité leen loolu di def football dañuy cug wuy ma foofu moom duñ leen xoo mais dañ leen di xoo da ngeen di ñooñu moom un xar day xoo ñooñu moom dañ leen di wuy ma ba mu félicité leen donc Bass Gueye mi ngi doon wax naan dafa feebaru procureur de la République nee na ba léegi mooy procureur Dakar il est là c'est sauf waaye ak loo fi nekk jàppal ne suul gaz du ko teree xañ te 3e mandat dañ ko fiy tere critique yéen kaay dañu gis nga au moment où ëttu politique bee ngi jax Sénégal bokk na ci ñeent fukki réew ak juróom yi sàkku ndimbal wàllum lekk bitim réew waar ndimbal li jóge ci bitim réew dikk ci bi dëkk lekkuñ ba suur faqiir yi ak miskin ñoo xam ne ñemewu ñoo tàllal loxo te ndóol ak xiif ak leen di rey waxuma ko de ay waaye suñu autosuffisance kañ lay doon aliment EPA woo ko wax way mbootaay xeet yàlla du man évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci njiitu réew mi nee na nenne weli nee na nenne taw nenne moji nee na nenne gongo waaw dégg enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci xaaf mi ñu doon wax dana ànd ak Macky wala Idrissa Seck xaaf nee na mbong lu muus lu ginnaaw tournée ba nga dem ca Thiès naan goloor yaa ngi ñëw xaaf nee na gis nga même la ñuy defaree meew yàlla moom dafa dogal bu ko jegee yaramam bi day génnee ay picc da ko allergie kon pare na ca meew du meew du goloor yaa lii la càmmiñal Vénus Dieng Awa Ndiaye ak Ndiémé Baar wax xanaa léegi wax ji leer na waaye goloor yaa bi nañ ko jaglelee feneen lan laa leen waxoon fii waaye loolu du xaaf bu dee da ngeen bëgg ku leen dimbali ngeen doon wuti ku bees direct news ñëwal ñun ci Abdourahmane Diouf nee na nous assistons à un chaos institutionnel Macky Sall juin 26 juin 2015 mais xamoon na ne mandat wu ñaari membre conseil constitutionnel mais day jeex le 26 juin 2021 conseil constitutionnel boo xam ni bu incomplet yow foo ma sa gis loolu Ablaye Xuma nee na du ñu nangu mukk ay combine bëre ci mairie bi ay santage dal ci kaw président Macky Sall kooku yow rek la yéen la waa APR 24 heures ñëw ak ñun ci saboté na dialogue ba il a saboté le dialogue Macky moo saboté dialogue bi ba mu neex lu ko neex la ca jël dugal ci poosam la neex opposition bi fële
la neex askan wi fële moom la ko neex point parce que opposition bi nee nañu Macky Sall ci boppam moo fas yéenee continuer logique gu njuuj njaaj logique gu forcing kon il vient de fermer les portes du dialogue et si tu fermes les portes du dialogue tu ouvres celle la contestation. point Ablaye Wade fere nee na Ahmed Fall Baraya de Baraya wuy ma Yaas Wade moo de Baraya non Yaas tey da nga waroon Baraya pour ma wan nit ñi kaay moo kaay non kaay dama lay wax benn affaire bu ndaw affaire la kaay affaire la waaw ñëwal yii gis nga seen colin yii seen colin lay xool xoolal ma lii rek lii nii yaa tay bañ a ñëw fii yow yaa tay bañ a ñëw fii dégg nga loolu kaa yaa ngi nii Yaas est devenu un cas 900 cas en 48 heures flèche baa ngay monté Bougane Gueye Dany ne lii mooy wane incapacité Macky président boo xam ne yow ay pikiir sax mënoo ko wutal sa askan Abdoulaye Diouf Sarr ne AstraZeneca Johnson and Johnson danañu dikk dinañ ñëw la wax mais xam nga buñ ne y'a que 6% des Sénégalais yu vacciné wu mais y a problème Yaas un gros problème 6% téeméer boo jël juróom-benn yi rek sondage bi ci local yi doy na waar sondage yi lu mu joxe yuuxu dina jóg fuñ ko foogee tsunami baadu day tremblement de terre gone gi sant ba dee boo leen gisee punkal mi waat ko bu mu leen bett walla Amadou Ba affaire tudduma tur sant ba alaaj non Amadou Ba mooy nekk candidat waaw alaaj ci loo ne lan Dakar waaw alaaj dañoo nga yónni yoon direct Amadou Ba lay doon de alaaj temps yi ku lay sañsel costume africain yi tubaarkàlla ay kay moom daa dellu ci ay 15 ans wam alaaj temps yi sa 15 ans nga ne 15 ans loolu dama koo seetlu quoi 15 ans sax am na loo ñuy nëbb nag bu dee da ngaa yor lu ndaw ci suuf di ñu ko nëbb wala takk suuf mais wax ñu liggéeyu soxna yi la rek non liggéeyu soxna yi la non alaaj ay bu dee da ngaa takk suuf lu ndaw di ñu ko nëbb alaaj nga wax ñu non Alaaji du nëbb dégg lu ma la dara non dégg lu ma la dara de dégg non kenn wax ah yow xanaa yow kon li ñu lay tuumaal dëgg la man de say as laa xool ak sa leer barki yonent bi kenn waxuma dara man maa am njort comme que ne woon mbër ma daa dee Tiwaawan njort laa am rek ne da ngaa jëlaat aussi. waaw njort gi rafet na nag. non alaaj kaay il faut nga leeral ma. alaaj de njaamu leeral la tey njaamu leeral. alaaj est-ce que takkul takku suuf. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara merci beaucoup Mamadou Fofana ak Sidé Sy dañuy